Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy déglu te di ñu déglu fii si Al Amal TV si waxtaanu fajar yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax di ñaan borom bi suñu kàddu yi fekk leen si jàmm. Fitna yi nga xam ne suñu réew mi ñu ngi koy dund si fan yii nga xam ne ñoo ngi waaxu jëm si tabaski, fitna yëpp ñoo ko teg suñu bopp. Diina ji teguñu ko, yàlla teguñu ko, lislaam teguñu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teguñu ko. Kon fitna jooju nga xam ne dal na góor ñu bari, dal na jigéen ñu bari, fitna la joo xam ne aada képp moo ko teg réew mi. Nañu settantal li ñuy def di leen xam ne bari na coono gu ñu teg suñu bopp, ñoo ko teg suñu bopp waaye yàlla teguñu ko. diine yàlla ji dafa yomb lool. Yàlla du sant bakkan lu mu mënut, yàlla du teg kenn lu mu mënut. Yàlla li nga mën la lay sant, li nga mënut du la ko sant. laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. suñu borom nee na teguma benn bakkan lu dul la mu attan. kon nañu tegoo li ñu yàlla teg, nañu yanu li ñu yàlla yan. li ñu suñu moroom bëgg a yan te yàlla yanuñu ko nañu ko yenneeku buñ bëggee am jàmmi àdduna am jàmmi àllaaxira. yàlla na yàlla may dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.